Alhamdulillah bismillah inna waliyallahu ma tawfiq illa billah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Ahmadou Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xalif général kul Baay Fall ñàkk tànn wér di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aadi yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku seen changé ne di siyaar bu baax a baax sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Senior ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawfiq ak taysiir baax di sant bu baax a baax équipe bu Leral TV ngeen ànd ak Sa Touba si jiraay jàngkat di am talaata bu jot 10h jàpp 11h tabaarkàlla ñaa la fii rek ngeen ko mën a amee alaay Sa Touba moom Serigne Sidi Mokhtar moo nekk nii tabaarkàlla nag tey nag ñu ànd ak suñu xarit suñu wala suñu am lu jàmm ànd ak sëñ Souley Thiam jàngkatu xasaayit bu Touba Mbacke waaye nag Mbacke Bawol dëkk tabaarkàlla ñaa la fii ngeen ko amee si Leral TV dama koy jox mu daal di nuyoo seetaan Leral TV suñ bi ñu bàyyi la nga daal doxal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom doole guddal aw fanam te doole ko defal ak wér defal ko njabootu suñu Tuubaa gi yëpp di siyaaraat suñu am di Muudu Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal moom tawfeex gudd fan ak wér mboolem xalifa sénéro yi ci biir réew mi bitim réew yëpp di siyaare bu baax it sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall moom suñu am di Yaasin di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex te guddal fanam te defal ko wér liggéey ba maam yéene woon ak waajuram suñu am lépp mu eggale ko ba eggale naa li boppam di siyaare bu baax sunu ñaari waajur sunu bàyyi Souley Thiam ak sunu yaay Ndeye Mbow mboolem sunu kilifa yëpp di la ñaanal tawfeex ak gudd fan ak wér di siyaare bu baax personnel bi nekk ci Leral TV mboolem ñi ci bopp bi ak ba ci ñi ci suuf rek ñoo ngi siyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal seen télé bi yàlla bokk ci télé yi yàlla gën a dëbb kàttan te it yàlla bokk ci télé yi yàlla gërëm liggéey bi yàlla na ko sëriñ bi nangu barke Alxuraan xasaay yi ñoo ngi jégg bu baax nag ci guddee gi ndax dañoo xaw na génn moo tax bi ñu sëñ Ibrahima di woo ma nekkoon maa ngi ñëw damaa amul yitte yu ma nekkoon doon ca doon ko dox xaw ma xaw ca kii moo tax waaye maa ngi koy jégg bu baax jërëjëf. jërëjëf sëñ Souley moom lañu àndal tey ji seen émission jotaay jàngkat yi di am talaata bu jot 17 jàpp 11h tabaarkàlla di siyaar bu baax a baax waa kër gi yëpp personnel bi fi nekk yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen fàttali màggalu Mbàkke Kajoor gi nee naa leen édition 2023 ñu jàpp ko le 12 incha allah sa Mbàkke Kajoor di si woo soppey Sa Touba yi lépp ñu ngi leen si woo ak képp kuy béggee Sa Touba wala ngay safoo Sa Touba mu ngi lay woo si màggal boobu tabaarkàlla bi publicité nag xam naa alaaji DG dama koy may suñ ndonga dañ naan saxaar bu ñëwee gaar day corné ñu bàyyi la nga daal di yëkkati ay bayit rek bu ko defee ñu ubbee ko émission bi doo ko dugg si waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما مدى الخبير لي والكبير ملايا من اللهي مدى الخبير لي والكبير ملايا من اللهي إباه ربي خلي واهبي محل مهابي سفاستي هاي ما
انتهاي ما المخافى عمري يا سافا وخد سافا لبيتناي دام اغترابي هند ترابي بلا اغترابي ولا أناي ينهو سكوري إلى سكوري على سكوري سرفي سناي إلى تاقي ليس ساقي بدروحي ينهوني دائي لن ينخلبي دائي لخلبي أو دائي سلبي أو دائي دائي خير العباد سبقك بادي من المبادي لسيغتي داي لك تهور منك المهور لك سهور يوم الخفي يا سلكتائب لخير تائب لخير تائب من كاسفي لك أوروفي من كسوروفي مع الوروفي يا سلوهي أدي برم توبا jërëjëf ñu àndal tey jii seen émission jotaay jàngkat yi muy am talaata bu jot 10h jàpp 11h ki leen koy présenté Sa Touba maa ngi siyaar bu baax Ami Collé maa ngi koy siyaar bu baax moo nga Touba Ndaamat jàkkee soxna Mbène di siyaar bu baax waa Mbène yëpp soxna seen ñoom it dañuy bàyyi xel lii di émission jotaay jàngkat yi soxna Mati Jaw ak ñi nga fa waa kër gi yëpp mooy limee damay jum waaye dama dul mënal moo tax soxna Soba ñu ngi koy siyaar bu baax a baax Souleye bëgg nañoo xam kan mooy Serigne Souleye Thiam. Serigne Souleye Thiam de muy taalibe Serigne Touba rek boo xam ne ab ndongo rek la Serigne Souleye nag day jànkatu xasaayit boo xam ne ndimbalal yàlla ak mbaaxuk Serigne bi moo tax mu doon ab jànkatu xasaayit Serigne Souleye doon koo xam ne mi ngi juddoo Kër Masamba Antumaan dëkk bi nekk ci booru Mbàkke ginnaaw Mbàkke ji la nekk yoonu Xuru Mbàkke foofu la bokk foofu la ñu ganee àdduna ba fa ganee àdduna nag bi ñu xàmmee lañ ñëw doxo si Tuuba ak suñuy waajur ñu yóbbu ñu ci daara ji ñu nekk fa di jàng alxuraanul karim daara Sëñ Amdi Yaasin fa la ñu jàngee alxuraanul karim yàlla dogal ñu am ak bëgg ci xasida yi lool di ca daara ja ba léegi nag loolu daal lañ mën a wax ci Serigne Souleye ab moom daal ab ndonga la ab taalibe Serigne Touba la boo xam ne xasida yi rek mooy bëggam mooy léppam. Serigne Souleye vraiment dugg si yeneen question yi Serigne Souleye jàng na alxuraan waaye est-ce que mokkal? waaw jàng na alxuraanul karim jotuñoo mokkal nag waaye liñ ci war a xam lépp xam nañu ko. kon da ngaa cëppeelu? déedéet cëppeeluwuñ sax cëppeeluwuñ dañoo ñaanal ñu wàcc waaye nag li may faral di wax rek saa bu ma invité ci site yu bari Dakar ak Touba yëpp alxuraan moom képp ku nekk daara ji di ko jàng mokkal ko du doon sax njàmbaar ndimbalul suñu borom lay doon waaye du liggéeyu mbay du liggéeyu bàyyi du nekkul sax njàmbaar yow miy jàng ndimbalul suñu borom lay doon ndax it di nga am sa doom nga dem ca daara ja jàng te mokkaloo moom mu ñëw nga yóbbu ko ca daara ja mu mokkal kon loolu ndimbalul leneen la daal mokkal moom leneen la waaye du question comme sax njàmbaar la wala yooyu mais gis ku nekk daara ji nangoo jàng lool mën a jàng lool waaye du mokkal gis koo xam ne day nekk daara ji xañ na yow ni nga nangoo jànge
ni nga nanga ko sonne ci am njàng moom fekk ko ci te yàlla dogal ci moom ak mokkal mu mokkal. loolu nga si njàngum xasaayit wax naa la ko sànq ci avant may commencé li nit ci njàng mi ndimbalul yàlla la ak mbaaxum sëriñ bi xëy na sëriñ bi ba ñoo dimbali ëllëg moo tax mu dugal ñu ci xaside yi ñu ne ci di ci nam nabi ndax depuis bi ñu ne ci daara ji di am 7 ans juróom-ñaari at lañ commencé njàngum xasaayit nga xam ne boobu li war jumaay Tuubaa ji lépp saa bu fa ay jàng amee boobu li ñuy wax tuur moo amoon tuur booba daayira am tuur amoon tuur booba day commencé heure bi lay commencé net heure bi ñu commencé émission bi lay commencé jëm ay 23h wala 22h30 mu fin. kon yow da ngaa bokkoon ci pot nag gi. waaw bokkoon naa ci waaw. pot nag. waaw jamono yooyu pot nag lan daan yelwaane. waaye booba nag la ñu yàlla nattu ñu ne ci xaside yi booba 7 ans lañ am. booba li wër jumaa ji lépp saa bu programme amee dañuy wax ne nañu wooyu ndongo daara bi nekk ke Sëñ Amdi Yaasin moom jàmbaar la booba maa ngi roy Sëñ Abdoulaye Seck jàngkat. jamono ji bi ma jógee xam nga Sëñ Abdoulaye Seck ak Sëñ Xaadim Gueye seenum njàng benn la ndax Xaadim Gueye Sëñ Abdoulaye Seck la doon roy ba dem ba man cee am ay yëfi boppam wóor na ci yëfi boppam ndax it koo gis muy ànd ak nit li mu bëgg ak li mu yéene mooy am ay yëfi boppam comme li muy ki muy àndal ni mu ko amee jamono boobu nag maa ngi roy Sëñ Abdoulaye Seck bi may dem ba jóge ci daara ji nag di ànd ak Sëñ Seexuna Lam nga xam ne moom laa aw ci xaside yi ba yàlla def ma man ci lii ma ci man mu néew mu bari jamono boobu nag Sëñ Xaadim ji laa doon roy. ma am ci moom Sëñ Xaadim ànd naa ak moom waaw waaye nekkul loo xam ne chaque jour la comme temps en temps rek des fois ma ànd ak moom des fois du ma ànd ak moom noonu laa doon nekkee ak Sëñ Xaadim Gueye léegi nag bi may roy Sëñ Xaadim Gueye nag ci biir roy Sëñ Xaadim Gueye gi ma dem ba mu yàgg ma commencé di changé daagi Sëñ Xaadim Gueye yi di ko daaj yeneen façon daaj teewul koo xam am njàng li nga xam ne kii Sëñ Xaadim Gueye la roy waaye ni muy jànge mi nga am leneen lu muy def ci biir loo xam ne bokkul ak li Sëñ Xaadim def ci biir njàng mi ci noonu laa demee nag ba am sama airi bopp yoo xam ne mën naa ci faane guddi ba asamaaw set te du ma la fi kenn noonu ci la jaare ba am sama yëfi bopp ñu ngi sant bu baax nag yan façon daaj nga am daaj daaj yi ma daan daaj comme ci daaj kan Sëñ Xaadim Gueye wala sama daaj waaw sa daaj bopp nga naan kii rek créé noonu sama daaj yi may daaj bari na yi ngay créé bi nga nekk Sëñ Xaadim Gueye Sëñ Xaadim Gueye ma nekkee seen bi may roy Sëñ Xaadim Gueye comme lu mel ni bu may jàng man sàkka booba bi man sàkka xewee su ma ko jàngi ba ci biir damay jékki-jékki daal di changé njàng mi waaw bu ma changé nag moom ñi xam njàng dañu xam ne Sëñ Tuubaa mii Sëñ Xaadim Gueye lay roy ndax li muy jàng eeru Sëñ Xaadim Gueye la waaye lii mu ci def nii bokkul ak li ci Sëñ Xaadim Gueye di def waaw loolu ku mel ni sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ñu dalaloon ci Xam Sa Diine TV bële passé nga xam ne sax moo ñu boole ak yow ginnaaw yàlla moo tax kii bi am émission bi am moom li wax xam na ko bu baax waaw ndax moom ab jàngkat la da jox ko jàngkat yi xam na am njàng ni mel ñoo ngi koy siyaar bu baax sëñ Ibrahima Fall Touba Ngiraneen muy jëmm yàlla baaxal di ko ñaanal sunu kàddu fekk ko ci jàmm baax la ko jàppale jàngkat yi la ko dëgg yàlla ndax li muy def am na solo trop naka noonu ma siyaar waaye ko si biir rek sëñ Ibrahima di ko ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax tey ji bu émission bi àddoo moom moo ko waral ñu ngi koy ñaanal wér ak wérle ak fa mu nekk rek la mu bëgg sëñ borom defal ko si kàttan yàlla si baaxu borom Touba sëñ Souleye gis nañ programme yi bari na biir Touba sëñ Souleye programme yi nekk biir Touba nan nga def ak yeneen jàngkat yi seen biir waaw diggante yow mi jàngkat nga yaag sa morom jàngkat nan ngeen defante si man sax morom jàngkat li ñuy defante mooy seq jàmm kaf di ree di masla ku ci nekk li nga yéene sa bopp rek nga yéene ko sa morom su ma amee bis wax ko samay mbokki jàngkat bi ñëw teewal ma taaral ma sama bis ba mu baax su ko defee man samay soppe ak samay bokk xam ne man kat jàngkatu xasaay yi may àndal suba ak ngoon guddi ak bëccëg jàpp nañ ma te it yëg nañu ma noonu laa nekkee ak ñoom dëgg yàlla su lay am nga awkat am naa awkat waaw awkat yu fixé wala am naa awkat yu fixé est-ce que fixé na kay fixé nañ kay bu baax sax soo taqalee ay awkat déedéet taqale may awkat de fixé nañ wax dëgg yàlla da ngay répété déedéet bëriwut nag bëriwut ndax daanaa def kaset sax waaye duma def répété damay jékki-jékki rek daal koy jàng sëñ Ibrahima Fall xam nga moom yoroon na fi ay rajo ay temps
yoroon na fi ay li ñuy wax sonorisation. waaw jamono booba defal na ma cassette ñaari yoon yoo xam ne nii amut benn bu ma répété am na boo xam ne biir néegam lañ ko defee am boo xam ne place am bi mu nekk lañ ko defee moom sëñ Ibrahima Fall. te cassette bi. waaw te cassette la. loolu tam moom moo ko enregistré son bu leer nañ bu set. te répété ma ko damaa ñëw rek toog jàng man moom yàlla dama dimbali ci côté boobu. mboolem sama daaj yi may jàng. ak ne moo xam lu ma ko mën a jàngee moo xam muy yes wala muy jàngam aw wala muy madda luñ ci ma doon rek moom bu ma xasee ba tiim li nga xam ne mooy bind bi ma war a jàng su ma ko maîtriser rek mën naa ko jàngee du ma neex te du ma jékki-jékki di répété wala yooyu. kon sa baat da nga koo toj wala da nga daa jékki-jékki ñoom noonu. sama baat nag damay dégg ñu naan jàngkat yi dañuy saj baat de. xam nga maanaam comme baat bu toj am nañu koy wax. waaye loolu moom daanaka moom daal li gën daal mooy toppee rek. ab jàngkat moom bu bëggee nekk ab jàngkat. day topp ab jàngkat boo xam ne moom mën naa jàng. mu am njàngam neex ko. na muy doxee tamit neex ko mu topp kooka. bu toppee kooka te nangoo aw. xañ na su boobaa baatam na bëgg mu mel ni man la ne mel. des fois nag baat ndimbalu yàlla tamit da ciy joué waat comme li ma la wax ci biir xasida yi rek. waaw comme ni yàlla suñu borom ni yàlla di tànne ci biir tànne fii ñoo xam ne ñoo jàng xasida yi ñu ko sëñ bi tànne noonu tamit la suñu borom bi tànnaatee ay tànneef ci biir jànkati xasaayit yi ku ci nekk mu def la ko soob ca baatam des fois di nga bëgg sa baat mel neen ni te du ni mel des fois nag nga am dimbal yàlla sa baat mel noo xam ne macha allah ku ko dégg da ciy am mbégte waaye baat moom nangoo aw rek nangoo toppe rek. am toppe rek. nangoo toppe waaw. baat moom boo bëggee mu baax moom nangoo toppe rek te nangoo aw. ngeen al toppe rek. waaw nangoo toppe te nangoo aw. ah sëñ Souleye. da nga dem programme bu ñu la wowut. déedéet xalaatuma ko sax. déedéet ndox. ma ko xalaatul rek su ma fa tojab kaas wala ma yàq fa dara damay fay. waaw. waaye daan nga dem programme bu ñu la wowut. déedéet musuma ko def. ba nga commencé jàng ba léegi mosoo woon. jàng xasaayit bi léegi de musuma dem jéggi ay rajo nii rek dem. ne maa bëgg a barkeelu wala affaire yooyu. dëgg yàlla jaaruma ci de loolu moom yàlla dimbali na comme jaaruma ci wax dëgg yàlla. nga gis jàngkat yi xam ne bala ñëw siiw faaw ñu topp cant yi. man de jaaruma ci wax dëgg yàlla man de mboolem cant boo ma mas a gis ma toog di jàng. ak gu man di doon. dañ maa woo. waaw dëgg yàlla dañ maa woo ma dem toog jàngal leen. sëñ Souleye am nga ménagère. ménagère am naa ko waaw. am naa ménagère. ay fayeeku wala. waaw. cey fayeeku jàngkat li ñuy fayeeku bari na de. ça dépend rek am na ci ñu fay. ba li ngay fayeeku sur. déedéet seerul xam nga fayeeku moom ay catégorie rek la. am na sëñ Xaadim gi li may fayeeku. ak sëñ ak Cheikh Diop Mbaye ak ñeneen. xañ na sëñ Souleye mën na ko bañ a fayeeku ndax kii mën naa ne pouvoir am ak gul foofa. waaye nag moom teewul li nga fayeeku lu baax daal li nga fayeeku loo xam ne boo ci xëyee boo ci jëlee di ci mën a jël oto jël ci ay rajo tey boo xëyee di ci mën a say aw kat tey boo demee sa kër di nga am loo def sa kër da ngay am say rajo bopp yooyu lii waaw da ngay boo fekkee da ngaa war a génn dëkk bi war a jàngi am nga koo xam ne moom la yàlla booleel muy koo xam ne moom day installé ay rajo yàlla booleel ak moom nga jël nga woo ko waxtaan ak moom ngeen déggoo bu ngeen déggoo nag nga jël ko yóbbu ko ak oto soo demee moom moo lay installé waaw. yaa def ay tournée. waaw dinaa tourné waaye bëriwul def dëgg yàlla. waaye bëriwul. da ngay génn Touba. génn Touba waaw. am nga programme yoo xam ne day génn. yeneen dëkk yi. waaw am na waaw. am na programme yoo xam ne dañuy génn Tamba dañ fay jàng lu bari. waaw fu mel ni Louga tamit dañ fay dem ay jàng. Dakar dañ fay dem ay jàng. Diourbel dañ fay dem ay jàng. moom daal réew mi yëpp rek daanaka fépp lañ ci dem ay jàng. wax dëgg yàlla réew mi ko de réew. déedéet Europe moom dem gul waaye nag ñu ngi koy bëgg nag. lay xaar. xam nga ab jaam day bëgg rek waaye suñu borom mooy dogal. su yàlla dogalee ñu war faa dem su boobaa. day yomb. amu ko la fa woo. wax dëgg yàlla amaguñ ku ñu fa woo de wax dëgg yàlla. amaguñ ku ñu fa woo de. xam naa bàyyi nga yëkkatiwaat. bu ko defee ñu ubbi ñaareelu xaaju émission bi. bu ko defee nga yëkkati. beneen béy rek bu ko defee. ñi seetaan Leral TV mën a xam kan mooy sëñ Souleye. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima man sakka fi kawni ibni abdillahi
muhammadin nuural wara fallahi man sakk fi kawni ibni abdillahi muhammadin nuural wara fallahi asa rasulullahi ma lam yahlami ila allasi xaatabo bi kallimi muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jam'an wal hadaaya muxniya man sanna annal muntaxa mislul wara fahuwa xumrun qalbuhu maanu wira darajatul muxtaari ibbil mursili bi'tilaahu darajaati rusuli rasuluna ahmadu lam yudaaha xatuwaawdu kaana laa yudaaha sayyiduna alxaa'idu lil jannaati jafa bi alxallamu zilminaati sayyiduna alxaa'idu lil jannaati jafa bi alxallamu zilminaati sayyiduna alxaa'idu lil jannaati jafa bi alxallamu zilminaati wala laaynu wa nafaa'u laahu li xayrihi wa faasa man walaahu lam yaxfa kawnuhu raisa ruusa wa abadan iblisu minhu yaisa axsaahu sol arsil asimi abada munsarifan munsu aba an yabuda lam yanu nawal musawa walaahu tarado li xayri man walaahu lam yanu nawal musawa walaahu tarado li xayri man walaahu laa yantahi madinatal munawwara soon ama soo baxaayin sawwara akrama rabbul arsi zal madina ila jinaanihi wa zaana diina adama ma banaa kullu laa'i man jaalal muxtaara abdallahi hadama ma banaawu kullu laahi man jaalal muxtaara abdallahi. jërëjëf sëñ Souleye Thiam am na solo bu baax a baax air bi nga jàng kan moo ko kii. bii sama air la. sa air boobu. yaa ko kii. sëñ Souleye da ngay jàng wolofal. waaw bu baax kay. yaa bindal sa bopp wala am ku lay bindal. am ku may bindal ku ñuy wax sëñ Souleymane Mbeng Touba Koungheul. ñoo koy siyaar bu baax di ko ñaanal sëñ Tuubaa defal ko tawfeex yàlla defal ko ndam ci bëy di muy woy moo woyoon Cheikh Bamba Yasum assurance seen dimbali raw ay finance moom moo ko woy waa sëñ Souleymane Mbeng moom nag moo am ci suñu jëmmu cofee lool ngir xasida yi nga xam ne wolofal bu mu bind bala koo jox kenn dañuy woo njëkk ñu ko envoyé ba pare soo ko envoyé keneen lan lay xaar si bind bi xañ na doo am jot gi xam nga affaire wolofal daanaka mooy texte rek texte moom day laaj maanaam yow ngay fexe di inspiré comme ngay am temps boo xam ne di nga mën di bind ay texte dina bu dee ab jànkatu xasaayit ba pare di liggéey di xidma xañ na temps boobu doo ko am loolu moo tax tey wolofal tamit daa doon loo xam ne ndimbalal sëriñ bi tamit da ci doxaat ndax bëri nañu ko bëgg di bind waaye xañ na mënuñu ko des fois nag ma bind ay biir yu gàtt rek waaye du bari sëñ Souleye da ngay jàng si takk déedéet mosuma ko jàng dafa dëgg yàlla mosuñu la see woo takk moom wax dëgg yàlla mosuñu ma caa woo ndax xañ na ak takk xañ na maanaam nañuy defee ak nañuy bëggee xañ na du bokk ak ñun sunu njàngin takk daal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo yëngut ci wàllu xiin ak tabala ñoom lañ ko bàyyil bu la joxe xiin doo tëdd na man naa ko waaye nag toog jàng xasida yi damaa gënal lépp waaw wax dëgg yàlla ñi ko def ñëpp samay xarit lan samay wëlëre lan te it maa leen ci ñaanal yàlla defal leen ci ndam wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ looy liggéey vraiment kii lu may liggéey man damay commerce business rek business lan mooy business mooy jënd ak jaay jënd ak jaay bi demee nan la jënd ak jaay ay téléphone laay jaay waaw xeetu sama cameraman signal na ma léegi ne ma 5 minutes moo ma dese 5 minutes yooyu ma bàyyi nga tàggatoo ñi nga war a tàggatoo ak ñi nga war a sant ak gërëm say soppe wala maa dem si kii ndax am ngay soppe sax
waaw ay soppe nag am naa ko waaw bu baax a baax sax ndax sëñ Ibrahima Fall bi mu ñu waree jox émission boobu muy def ci Xam Sa Diine TV bi ma ko waxee sama benn soppe bu baax ci man mu Soxna Khady Fall soriwul dara mi dëkk fii rek soriwul ci garage bi Soxna Khady Fall noo ngi koy siyaar bu baax waaw di ko ñaanal tawfeex yàlla doo ko fàtte ndam tey noo ngi koy ñaanal aw fanam gudd lool mook sëriñam Baye Naar ak mboolem waa kër gi ñëpp njaboot gi wax dëgg yàlla moom sunu soppe la sunu xarit la sunu lépp la ak ñeneen ñu mel ni moom nga xam ne bis bi sax dëgg yàlla amoon naa yéene mu teew ci waaye xañ na jàmp gi mu jàmp ak ni mu demee moo tax waaye soppe moom am naa ko xañ na nag li ñuy wax daayira soppe nag moom amuma ko actuellement waaye nag ay soppe am naa ko fu ne wax dëgg yàlla am nañu groupe wala mu groupe déedéet defuñ groupe nag moom loolu nag xañ na ci man la desee nag moom am guddi koo xam ñoom nga ko dara jàlle wala am guddi koo xam ñoom nga ko soppee nga ko kii wala comme non soppe yi moom des fois kenn ay jékki-jékki rek tànn ab bis ni ma damaa bëgg nga ma jàngal bis sàngam ma xool bu ma juboo ma koy jàngal sama soppe yu bari noonu laay kiyee ak ñoom ba ban continuer di ko jàng mu nekk seeni bis waaye comme nii ma jékki-jékki tëb ne sama soppe dama la may bis moom dëgg yàlla musta am dëgg yàlla xaar si loolu xañ na jamono xew day wax rek te nit moom comme xamoo fu mu toll te ndeysaan koo gis rek ak njàmbaar lay bëgg ci bisam man ngaa jékki-jékki beet soppe ne ko dama lay may bis wax ko bis bu jàmp fekk sax du ko jekku waaye ama mën naa def loo xam ne sax xañ na day xaw a métti ci moom daal bu jàllee yow mi ko mee nag moom doo comprendre waaye xañ na mën naa métti ci moom après xañ na nag man loolu laa ci bàyyi xel daal moo tax du ma ko bëgg def waaye nag sama soppe bu sàkkoo laaj ma bis moom dinaa xool bu jàppandee ci man moom mën naa koo defal bu jàpp ne mën na koo defal ma pëtaxal la rek bu ko defee nga tàggatoo ñi seetaan Leral TV di télé bu mujjee ju njëkk a baax niwul kenn bonoon nee naa la moo nekk nii naa bàyyi nga sant say soppe ak say xarit ak say wëlëre ak say dëkkandoo ak sëñ Ibrahima Fall ak sëriñ Saliou lañ ko wax ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ñoom it ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di ñaanal tawfeex ak tey si Moustapha Mbaye nag dama ko fàtte waaw borom Xam Sa Diine moom it tabaarkàlla lu ma mën di wax rek yaa ma gën a xam naan bàyyi nga siyaar rek bu ko defee am na loo xam ne kenn ko wax fii nu ma bàyyi nga sant gërëm ñi seetaan Leral TV waaw noo ngi santaat bu baax yàlla di julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu yaari waay jur comme ni ñu ko waxee bi ñu soog a tàmbali rek di sant bu baax mbooleem soppe yi soppe mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew waaw noonu di sant bu baax ñu nekk Touba ñu nekk Tamba ñu nekk Dakar ñu nekk ci réew mi yëpp ba Thiès noo ngi sant ñëpp dina ñaan ku ci nekk rek yàlla na sunu kàddu fekk la ci jàmm di saar baax soppe yi nekk Touba sunu waa kon yoonu daaru ba Kër Ñang di saare waa Mbàkke Bawal tablu caabi ba Daaru Salaam soppe mboolem ko soppe suñ su lay caam nekk moom lañ siyaare bu baax dina ñaanal tawfeex barke borom Touba di siyaare bu baax a baax comme ni ñu ko waxee bi ñu soog a tàmbali rek sunu waajur Baye su lay caam di ko ñaanal sunu borom du gël fanam te wéral ci am sunu yaay soxna Nday Mbaw mboolem sunuy kilifa sunuy mag ñoom ñëpp noonu di siyaare waa kër ga bàyyi wuñu kenn waaw di siyaare bu baax a baax it comme ni nga ko waxee léegi rek ñi nga xam ne ñoom lañu baaxoo àndal ci xaside yi mi suñuy rakk nga xam ne comme ni ma koy faral di waxee ci saa bu ma invité ci si yu mel nii yàlla dama dimbali loo xam ne war naa ci sant bu baax ndax ay jàng bu ma bettee ak fu ma mën a bettee ak heure bu mën a doon rek su ma leen waxee jul leen jub ndax ñoo bokk benn kër bokk fu ñu yeewoo waaw suñu am bi ak suñ Seex suñ Xaadim ak Seex Abdou Lahad ñoom ñëpp ba ci suñ Babacar suñ Mbay Càmm ñoom ñëpp wax dëgg yàlla di ñu baax ci ñun jàpp ñu ngir xaside yi jàpp ñu ngir daraay àdduna jàpp ñu ngir jëm yàlla jox xaside yi maa ngi di siyaar baax di leen sant ñoom ñëpp leen ñaanal ko ci nekk sa liggéey yàlla ko yàlla eggale sëriñ bi nangul la ko di siyaar baax sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne dina yàlla moo tax émission bi am tey di ko ñaanal tawfeex barke Cheikh Abdou Ahad ñu ko waxee léegi rek moom ku baax la ci jànkatu xasaayid yi te lii muy def moom Cheikh Ibrahima Fall Touba Ngiraaneen lii dafa baax ci jànkatu xasaayid yi ndax di invité jàngkat yi ñuy wax ay bayti xasaayid nga leen di laaj di leen posé ay question ñu répondre ci seen i jaar-jaar dafa am solo ndax koo gis am na ay jaar-jaar dafa am solo loolu ñi xamul Sëñ Sulay di ko seetaan
ci internet bi dina tax ñu gën a xamaat Sëñ Souleye gën koo jàppaat gën koo wagaraat xañ na jàpp gi sax du question dañuy jàpp Sëñ Souleye waaye dañ xasida tax ñu koy jàpp kon loolu dafa am solo kon sëñ Ibrahima Fall noo ngi koy sant ndax ñu ngi liggéey bu am solo ci côté boobu dëgg yàlla sunu sag la ñu jànkatu xasaayid yi ndax ab jànkat la ba pare wëlbatiku di jàppale jànkat yi ci côté boobu kon amal nañ ko ak sant amal nañ ko tamit ñu kon noo ngi koy bàyyi ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy léppam mu fay ko defal ko ndam barke Cheikhul Khadim moo Cheikh Matar mi seen kilifa ñoom ñëpp waa kër gi ñëpp Baye Mor Fall sunu waajur moom it noo ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér yàlla ko yàlla gën a dëbb ak wér sunu Baye Mor Fall ndax lépp moom la ku baax la ku bëgg xasaayid la waaw moom moo nàmpataan njaboot gi ci lii moo tax ñoom noonu rek la nu mën a mel waa kër Baye Mor Fall kon ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp sunu yaay fa nekk ak sunu wóolu day fa nekk yëpp ñoo ngi sant bu baax di leen ñaanal tawfeex ak Sëñ Tuubaa jërëjëf di sant mboolem waa site internet bi ñuy wax Leral TV nekk ci garage bu Dakar bi mboolem personnel bi ci nekk yëpp rek ñoo ngi di sant bu baax ki nga xam ne moo ko jiite ba ki nga xam ne moom moo mujj ñoo ngi di sant di fa sant ak ñoom kolere di ñaan site bi yàlla bokk ci site yi yàlla gën a gërëm te yàlla bokk ci site yi yàlla gën a yëkkati am kawe lool am ñu sufete ba faaw nag barkeb Sëñ Tuubaa suñu xol seet na ci yéen baax numéro téléphone ku la bëgg a jot waaw nan lay def ba jot la Sëñ Souleye numéro téléphone bi 77 la 117 01 81 77 117 01 81 mooy sama numéro téléphone boobu kese laa yoon sax yoruma beneen numéro numéro ménagère bu ko mu ci woo jot ma numéro ménagère en kay sëñ Abdou Moustapha Thiam mooy sama ménagère moom numéro am 76 la 684 07 17 76 684 07 17 moo sama numéro ménagère jërëjëf Sëñ Souleye Thiam ñu ngi lay jaajëfal bu baax nee naa la moom la ñu àndaloon bu Touba Mbacke Bawal moom la ñu àndaloon tey jii seen émission jotaay jàngkat yi ngeen ànd ak Sa Touba ak équipe bu Leral TV yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di ñaanal tawfeex ak tey si baax Seydina Omar Ngom moom it du ma ko fàtte maa ngi koy jaajëfal bu baax di Serigne Modou Niang nee naa tey moo nekk si caméra bi nee naa sama émission yëpp moo caméra yàlla lépp lu fi leer rek moom la tabaarkàlla ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal tawfeex ak tey si baax di siyaare bu baax Sëñ Souleye Fall mi première émission bu neex bi moom it ñu ngi koy siyaare bu baax ak képp ku fi nekk rek Alaaji Baye Fall Thiam suñu directeur bi ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal tawfeex ak tey si baax di leen jox rendez-vous ak beneen émission jotaay jàngkat ngeen ànd ak Sa Touba di leen jox asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh fi amanillah